illallah la ilaha illallah billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq ci koor gi di leen baal di ñaan sunu borom boole nu jéggal ma indi it ay leeral ci vidéo bii nga xam ne mi ngi tasaaroo ci réseaux sociaux yi ñu koy tas ay noon laxasu ci mel na luy jaxase diggante kër Sëñ Touba ak kër Cheikh Ibra te muy diggante ñaari kër yoo xam ne kenn mënu leen a xàjjale day lenn nag kenn mëntu am pexe ba mën ko xàjjale muy diggante kër Sëñ Touba ak kër Cheikh Ibra ni mu demee mooy kenn ku ne xam ne réew mi liggéey bi nga xam ne moo aju ci kër Cheikh Ibra ci koor gi muy liggéeyub ndog yi defin wi lañ soppi waaye ba tey mi ngi am comme defin wi lañ soppi nag waaye ba tey liggéey baa ngi am sëriñ bi waxoon ne nañ wattandiku mbooloo mu bari mi ak rassemblement bi li ci sëriñ bi jublu it mooy waa kër Cheikh Ibra dañ leen a xam ci ak defar xam leen ci taalibe xam leen ci dégg ndigalul sëriñ bi buñ ko xasee dégg duñ ci am sago nu xam ne buñ continuer ci liggéey bi noonu rek mbooloo mi ni mu daan demee mën nañ coo joggi ba ne sëriñ bi daa far Baay Faal yi ngir ñuy doxee seen sañ-sañ boo gisee loolu moo dem ba ci liggéey bi leen sëñ bi sasoon ca Mbàkke Bawol ca stade ba nu bërëndeegun liggéey bi bàyyi ba koor gi jàll ba tawat ji jóge fi ñu continuer liggéey bi loolu it la sëriñ bi wéyaloon ci liggéeyu koor gi mooy mbooleem ñi daan def liggéey bi ñëpp rek duñ ko def ci rassemblement ak mbooloo mu bari waaye ba tey liggéey bi nañ ko daan defee mi ngi am mooy jëf ji tey la gën a fës tey la ànd it Pastef ak pas-pas ni ko noonu waa kër sëriñ Modou Aminta bi ñu waxee ak Moustapha Faye mi nga xam ne moo yore kër gu mag gi ci njaareem Moustapha xamaloon ne leen sëñ bi dafa wax ne liggéey bi nañ soppi ndoxin wi ndax ku xam njaareem fulk bi sax na mi doxee sëriñ Fallou mi nga xam ne mooy taxaw liggéey bi ba xasee ba ñëw bàyyi sëñ Gajiga ak Ablaye Diokhoump ak Mountakha Gueye ñeneen ñi koy diglu ñu ci bari ci ëtt bi la ñu toog waaye biir mbaar ma sax coppi liggéey bi feeñ na ci te taxut teewut fulk bi bañ a am fulk baa ngi am nañ ko daan jàngee ña ko daan jàng ko jàng kilifa gi ko daan taxaw ma ngi koy taxaw waaye mbooloo mi lañ wàññi ndax fii jamono ji toll kenn ku ne xam na ne lu baree bari ci rassemblement dañ ko tere ci la Moustapha Faye nag waxee kilifa yi ne leen bu ngeen ñëwee dinaa leen xaar ci buntu Dakar mooy bunt bi ubbee ci wetu kër Serigne Saliou gi mooy ci tali bi route nationale bi bu ngeen ñëwee dinaa leen fa xaar ndax loolee bunt bu ndaw la waaye bu ñu jaaree ci buntu penku bi rek mbooloo ma dafay bari ndax ñi bëgg a dugg ngir fekk si njàng mi day bari léegi da ngeen di jaaree ci buntu ginnaaw ba comme oto la oto bi danañ ko mën a dugal ci biir ngir liggéey bi mën a agsi ñe Moustapha Faye waxaloon loola nag bokkut ak ñi nga xam ne ñoo indi liggéey bi juyoo moo am ci diggante boobu mooy Moustapha ñoom bi ñu ñëw di taxaw ci buntu bu mag bi li waral taxaw gi tëj gi Moustapha ma nga leen di xaar ci buntu gannaaw ba ndax foofu la waxante woon pour ñu jaarale fa liggéey bi ndax ku ne xam na ne ñoom bu ñu ñëwee ak mbooloo mi pour ñu mën leen a organiser ba ñenn duñ ci rax dugg ci biir fekk fi loo xam ne bokk la sëñ bi digle day kii te it kenn wër te jaar ci Baye Fall di ñàkk kër Sëñ Touba Moustapha wax leen nañ jaar ci buntu ginnaaw ba ngir buñ duggee liggéey bi mën a agsi ci biir te li sëñ bi daw muy mbooloo mu bari meeg yooyu yëpp dañ ko koy dawle xëy na réeréew googu nag am ci seen diggante kilifa ak Baye Fall yi ñëw ci bunt bi diggante bi ñu woote téléphone ñoom it ñu wàcc film ñenn ñi film noonu yi jaboli sa affaire yi wane na kër Cheikh Ibra dañoo ñëw ci kër Sëñ Touba ñu leen di tëju te non seulement demewut noonu kon diggante kër Sëñ Touba ak Cheikh Ibra genn kër la lenn nag di genn moom ñëpp dañuy maase defar ko waaye nag li ci am solo mooy na ci kenn ku ci nekk féetewoo ak defar xam ne ak réeroo moo dox ci diggante ñi ndaw li sëriñ bi yónni woon bu njëkk nga xam ne Moustapha wax na ak ñoom ne leen nañ jaar ci bunt bee bu ñëwee dinaa taxaw di leen xaar bokkul ak ñi nga xam ne ñoo indi ndog yi te jaar ci buntu bu mag bi kon diggante boobu ak réeroo moo ci am loolu nag réeroo gi li mu am terewut liggéey baa ngi ñëw ba tey ba fii may waxe yow tey ji liggéey bi ñëw na te jafe-jafe amu ci kon donc du tëju du boddi du daw yi wopp du daw dara waaye nag rassemblement bi nga xam ne kenn du yeb yoonu murid di ko jaar ci kër Cheikh aksi waaye nag mbooloo mu bari moom daan créer nit ñeeg seenu xër ak seenu cofeel ak bëgg di wéttali ko ak cofeel gi ñuy am ci doxenu Baye Fall yi moo daan indi mbooloo mu bari mi sëñ bi ne nañ daw mbooloo mi léegi nag niñ koy dawoo mooy nañ soppi liggéey bi soppi nag bokkut ak bu liggéey bi am soppi mooy defin wi doon nañ ko def waaye nii buñ ko defee moo gën a gën mooy jooyantiwaat liggéey bi tuuti buñ demee ba yii jàll ak jàmm rek di ñaan yàlla tawat yi nga xam ne moo indi jeexi jaaxa ci réew mi yàlla jëlee ko fi
jële fi mbas mi sunu borom def jàmm ak barke ak teraanga ak xéewal ci biir réew mi ba kenn ku ci nekk tala dellu ci sax jaamu yàlla te téyel ñu sunu pas-pas ak sunu taalibe kóolute gin am ci digg suñu diggante ak sëñ Tuubaa mu gën a yokk loolu rek laa ci doon leeral wasalaamaaleykum wa rahmatullah